moom yaa ngi comprendre. foofu la ne. donc ndeyam ca port moom mu ne même bu jaree judiciarisé. mandat bi bu ko jaree nañ ko def. man loolu laa gëm de wax naa ko. bu ñu lijjanti ñi naan liberté d'expression démocratie dañu ne. ñi ñu tàmbalee tëj liste baa ngi bëri. sànq Barthélémy Dias lim na ko. dañoo war a génn ci loolu parce que du aider ce gouvernement à ce que ñu am lisibilité ci action yu ñu posé mun ñu topp nit ñi rek di leen tëj ci wax yi ñuy wax. bu yàggee mun naa indi gàllankoor boole ko xëy na lim ci dolli moom. xam nga li jën ci ñi fi faatu woon. man li ma wax lu simple la. dama ne woon bu ceeb ak diwlin. doon jar kilo bu nekk 100 francs te géré woo situation bi ñu fi traversé les François Mancabou les Didier Badji et Fulbert booy ñu rey Pape Abdoulaye Touré mi ñu torturé yooyu yëpp échec la ci nguur gi. ci man li xew barki dem association des victimes génn naan. amuñu satisfaction ci gestion bi loolu échec la ci nguur gi parce que yooyu bu yàggee dafa am lu muy dëggal loo xam ne Pastef daf ko weddi woon Pastef bi mu ñëwee au pouvoir dafa am lu mu weddi politiciens yëpp a yam ku dee yaa perte loolu jëmmi Ousmane Sonko daf ko weddi. dafa ñëw setaanul kenn ku dee mu teew taxawu la ku feebar mu faj fu ñu jàpp nitam bëtam xonk fu ñu laalee nitam bëtam xonk y compris sax taxaw braqué wu contre l'état bi nga xam ne moom responsable la ci waaye dossier victime yi ni muy doxee nii dafay bëgg weddiwaat loolu. moo tax ma gëm ne ñooñu waruñ di bëri lu ñuy wax papa yi xale bi ñu dóoroon bal warul toog këram di am sentiment ni doomam dee na rek ci comme ñeneen ñi niñ deewee benn moo tax may xaar ay actes yu symbolique ci nguur gi te gisaguma ko peut-être fàttewuñ ko dañ cee àgg mooy des monuments en hommage à nos martyrs leur nom gravé dans du marbre ñu fàttaliku leen na ñii kat ñi ñàkk seen bakken ngir lutte bi aboutir fii la leen sargale prison Rebeuss ñu toj ko en leur mémoire man yii laay xaar actes yu symbolique yooyu gisaguma ko nag ci Diomaye mais yii dama koy xaar ci gestion j'espère que dina ci ñëw ndax man dama gëm ni bu defee mandat bii ba mu jeex te Rebeuss continuer di des Rebeuss ni mu mel échec la dama gëm ni bu mandat matee retour de parquet continuer di am ci conditions yi échec la lii dama ko gëm dama ko ciy xaar ci lu bëri 87 personnes yi joxe seen bakken te ku dee taxul sa moroom ragal te ñi dund ci man ñoo gën a méritant ndax kin dóor bal dee na waaye ki gis kin dóor bal mu taxaw nag sëriñ bi ñoon jàmbaar lañ de xam nga am na benn période ku génn dee la woon terewul am na ñu doon génn waaw kooku kan moo ko gën a méritant waaw kooku est-ce que war na toog ba ci ak sentir ni moom lim def tey mi ngi koy rëccu je pense que la réponse est non war nañ def ay actes yu fort yu jëm ci victime yu jëm ci ces combattants de la liberté ba ngir ëllëg bu jamono doxee bañ bëgg ci salfaañe démocratie suñu sët yooyu fàttaliku seen maam yi fi nekkoon nakat bërëb bii suñu maam yi xeexoon ngir Sonko ak Diomaye réussir révolution bi fii la leen. te jéemu leen creuser ba xam lu waral xëy na ni ngeen koy bëggee nii. mi ngi dem nag ngeen am impression. par contre mi ngi dem. par contre man li ma gës. te xam ko te jot ko. dossier yu bëri yenn mi ngi ci à 70%. yenn yi sax mën naa ne mi ngi ci 82%. mais xam nga dossier boo xam ne dafa sensible fi muy dugg du lu ñuy yëkkati ci kaw. loolu la. waaye for naa ci ndey ni sori na lool. lan dossier ñi ñu faat ak. ña doon santaane faat ak yooyu. loolu sori na de sori na trop sax. loolu moom surprise a nar a nekk ci Sénégalais. waaw sori na lool sax. maanaam commanditaires yi dem nañ ba am. loolu mi nga ca suuf ña ngi koy topp di fi ñu ko war a toppee di ko lëñbët ñi ko war a lëñbëtee te sori na trop sax bu sori loolu moom fii laay. dalal xel la wala. déedéet bu amuloon fii laay toog na la amut man kay bi mu amul dama taxaw fii na la amut. kon loolu mooy da ngay invité ñi ciy wax yépp ñu noppi ànd ak patience. ñu yokk patience tout te xam ne liñ xaar dootuñ xaar ne serait-ce que un quart nee naa la à 90% enquête yooyu c'est presque bouclé.
gëstu yow borom yi pax guddi nga gëstu boo gëstoo paxi guddi yi diñ ci xam dara. waaw sori na trop mais xam nga loolu boo ko bërilee ñenn ñi daw ñenn ñi ñu disparaître loolu leen. oui mais Waly Diouf ne même s'il faut couler les Koulouna nañ leen couler ndànk rek waaw il faut couler les Koulouna mais Koulouna balaa nga leen di couler da ngay am foo leen mën a couler ba pare. non li ma la wax nii xoolal à 90% enquêtes yi presque pare na da ngay xëy bi sëg dégg benn vague d'arrestation bu extraordinaire. waaw. am na ñoo yow fan yi seetlu yenn gars yi dañ effacé wu ci dëkk ñi fi xawoon un peu bruyant fan yi am nañ ay nit ci biir ba tey xam nañ ni kayit gi jëm ci ñoom soreetul est-ce que binduñ ko ba pare li waaj naan rédigé nañ ko pare signé rek a des am na ñoo xam ne xoolal sous peu fan yële passé ñu jàpp leen sous peu ñu jàpp leen raison politique a tax ñu pousse ko tuut daf mel ni mooy li Ousmane Sonko junjoon. non loolu am na non loolu am sous peu au nom du dialogue ñu naan nañu kii bañ a waaw. sous peu ñoo bàyyil ma am foofu am na ko bind na commanditaires yi dañuy daw effectivement et gëm naa ni lii la ci ñu bëri di daw moo tax fi ci ñu ko war a gëstu tollu siwaluñ ko comme que siwaluñ ko nañ ko banoon mais man maa la wax fii na la ñi koy réclamer ils seront servis waaw man de boo ci bokkoon fan yii lu ma nelaw. waaw ma xool lu may génnee réew ñoo yàlla baax na baal ñu am foofu. baal ñu am foofu damay bañ yàq guddi gaay xam nga guddi te gaay dañuy seetaan damay bañ guddi gi duñ nelaw jékki-jékki rek mënam ñëw ne la kaay reer gën a non amatuma appétit quoi fekk na maa damm sa appétit baal ma am foofu. mais li ma la wax nii yow gëstu ko. waxoo ko nii rek pour ne. non yow parce que bëggoo non yow maanaam. non man moom newuma ci mafia ak nguur gi man nguur gi wala. si ça ne va pas je le dis de haut et fort ku may mere nga mere ku ma meroon yaa xam. moo tax dialogue ba fee laa dugg ku nekk di ma woo di wax sa doléance. mais dañ may attaqué mais ci nga dëkk mais man leen nii la rek. dialogue bi mujj gi noir fumé laa maye rek ak sama kanam. ci dialogue bi. déet kooroom mun la danga may attaqué kañ. sama attaque yi aw ma ci xaaj ak seen dal. li laaxu daan wax charia rek yat gi day dal charia rek. Cheikh Ousmane nañ téyegum li nga wax kon. li ma la wax nii. ama reddition des comptes nag moom. non loolu sori na non. am na beneen vague bu pare. ci reddition des comptes. oui. loolu procureur yi wax na lañ ko. procureur général ne woon na la am na beneen vague. fan lañ jëm haute cour. non bul. non bul yàq guddi gaay waaye bul yàq guddi gaay mais am na beneen loo bu pare. waaw wéy. bu doon football la nga ne joueurs yi ngi génn ci vestiaire bi nii di dugg ci terrain te du loo bu ndaw de. donc gros du waxu Ousmane Sonko bee leen nar a sëkkuwee kon. non man en fait. moo sëkkuwee cette justice pour non pas sax loolu. avant waxu Ousmane sax fekk na mu pare. maanaam instruire leen dossiers yi am fulla yi. bien sûr loolu it mën na jouer mais loo ba pare woon na ba pare. bàyyil xel benn affaire quand même. le ministre de la justice ku xam procédure la. xoolal procédure yi ñu fi déclenché gum gisagoo ci benn ñu ne vice de procédure am na donc da ngay comprendre ne dossier yi dañ koy jàngat ak xarañte ba du ñu bàyyi benn faay. ba yow dossier bu demee ci juge de siège day am obligation wu mandat de dépôt. maanaam ni ñuy liggéey dossier yi. dañ koy togg ba mu ñor ñu door ko yàq. maanaam togguñu ceeb gu ñoroon te wut légumes ya waw soble bi seeyut comme biñ nekkee suñu benn kër sëriñ benn sëtam di jàng togg boobu xaw nañ dee potasse du ñor bu ñu yeewoo rek ñun ñëpp no ku nekk ci waañ bi ñu ne diw la ñëpp découragé billahi boobu kañ ko kañ su ñun la jàngee togg daa rek
ay waaye bii moom du ko doon. kon nañu xaar beneen vague bi ñaareelu vague. waaw bii moom non loolu ñor na. mais loolu moom bu ñu ko naree yàq ci réew mi moom dina yéeme de. waaw. vague boo xam dafa jëm ci ni ñuy wax deuxième vague. te deuxième vague c'est très puissant. mais nag dara moo tax ma nekk à l'aise ci wax ci. ndax la maa waxoon ca mars 2021 ne kenn njoolut ba sud réew mi. waaw. yaa ngi fàttaliku. boobu ci kër pot la woon. ma ne la kenn njoolut ba sud réew mi ca Macky Sall ak Sonko la woon. réew mi sud ñëpp. Sénégal moom dootuñ fi am kersa yi tëj nit ndax tëj nañ ci doon président tey. loolu jeex na. duñ ko tëj ndax diw la loolu jeex na ci mim réew. est-ce que ci biir lii ñëw daf ci bokkaale aussi parce que déggoon nañu dañ confié woon dig liggéey bi. mooy falsification chiffrée ak ñi ñu ci jotoon interpellé. surtout premier ministre moom tudd seen tur. surtout loolu fa jaar ci seen tur. surtout loolu. surtout te ñooñu ay kàngam lañ ci ñi fi jógee. ay kàngam amatul ci réew mi ci reddition des comptes Pa Ousmane loolu jeex na kàngam. président de la république kaso la jógee yor réew mi di président Diomaye kaso la jógee di jël réew mi loolu jeex na. diw kàngam la diw kilifa la. duñ ko tëj duñ ko jàpp loolu jeex na. loolu jeex na ñu ngi kulu naa yaa ngi sabote sama live bi li may wax leen arrangé wut waaye yàlla baax na danaa ko wax de live ba dagg danaa ko wax live bi bañ a dagg danaa ko bu daggee nañ la fekk ci sans limite rek. non nag ay laal kër yi rek. waaw ñun ñu ngi en direct mën ngeen dem ngeen. waaw ngeen bàyyi ñu xel bu baax ndax dañuy wéyal incha allah. xanaa comme ni mu demee ak Kocc Barma. noonu nga jàppee noonu la dossier di wàcc. lan moo ci sa gis-gis ci cas bi ñeel Kocc moom it depuis des années xam nga la ñu ko doon ragal. li ñuy wax le pseudo Kocc Barma. a fait beaucoup de victimes au Sénégal. et c'est